wallahi defal na ma ko kërëm dama doy ñaaral bi ma am torom torom comme duma ci jëm mu yaakaar ni dañ ma tey dañ may tey waaw moom sama diggante ak waxaat yi te duma mësa neexaat parce que ñoom dañuy bëgg a nasaxal li kilifa yi liggéey te man bàkk na bàkkal naa ci tey ma am problème ak ñoom ñu ne dañ may tey mu woote mu ne juge bi ñaar ne di ngeen def benn ngeen bàyyi Moustapha wala ngeen yaatal foofu ndax foo leen ko dugal ma dugg fa wallahi dem na ñaar yooyu te nag loolu la kilifa diine yi yëpp jàpp te nekk ci kon nag loolu moo tax kilifa diine yi nekk Casamance yi nekk fii ñëpp man ko faw ñu ñëw sagal la waxal ni dangaa yëkkati diine kon ku yëkkati diine yàlla yëkkati la yàlla la yàlla yëkkati ñu dalal nag bala ma ciy egg démb ci guddi député yi Casamance yëpp ñëw nañ kër ayib dafa jiitale soxna si Casamance yi dañ bëgg Casamance waaye bugguñu Casamance bëgg nañu dégg lu ëpp fukki député ak lu topp léeg-léeg ma wax leen ma ne man maay seen i député ndax man jàkkaaruma salaire moo tax man damay wax rek léeg-léeg ma wax loo xam ne ñu ne nangam bu ñu ne li ngay wax noonu la ne si wax rek ma ne ah man jàkkaaruma salaire kenn du ma bolli ñoom ñëpp ñëw région Ziguinchor région Sédhiou amul benn député bu ñëwul démb tey tamit ñu ñëwaat waaye lii du man de dañ laa sagal